عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تربي السامعين وتنشط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام ابن عبد الله. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu le xalif général de Medina Baye Seydi Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass, waaye itam di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Seydi Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Alioune Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Cheikh Mohamed El Mahi Alioune Cissé, di nuyu le président général de Ansaruddin Cheikh Mounhamina Ibrahim Niass ak mboolem jabootu Mawlana Cheikh al Islam. mbokk yi ñi leen di wax rek ni lii mooy chaîne YouTube bu Barham Corporation nga xamante ne moo war a tudd Barham Vision. chaîne bi dañ ciy tàmbali ci li nga xamante ne mooy jàngale téere Mawlana Cheikh al Islam fii ak ñi indi yeneen émission yi. téere bi ñu koy ubbee nag mooy téere bi nga xamante ne moom la Mawlana Cheikh al Islam njëkk a bind te muy ruuxul adab. ci biir téere bi am na fu Mawlana Cheikh al Islam ni wali bani 21 sana, mu ne ku bind téere bi nag mi ngi am 21 ci at. donc mbokk yi daal bii mooy téere bi nga xamante ne ci la ñuy tàmbali. bismillahi rahmaani rahim. yaqulu ibrahimu najlul xaaji abdil ilaahi badrina alwahaaji. Ibrahim, son of Al-Hajj Abdullah, our shining moon, is saying. Ibrahim, fils d'Al-Hajj Abdullah, notre brillante lune, dit. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mu ne yaquulu mi ngi wax Ibrahim najlu doomi alxaaji Abdul Ilaahi xaaji Abdullah badrina suñu weer alwahaaji bay aji leeral xaat koon. mbokk yi saaxibul faydati ibrahimiya Mawlana Cheikh al Islam mu ne mi ngi wax moom baay mi nga xamante ne doom la ci waajuram bi nga xamante ne mooy alxaaji Abdullahi, di weer bu leer nañ foo ko mënti fekk. kon lii la Mawlana Cheikh al Islam tàmmalee téere bi, waaye itam dégg nañ ci ustaaz Barham mu ne alxaaji Abdullah bi nga xamante ne mooy waajuru Mawlana Cheikh al Islam nee na moom ki ko jàngal Alxuraan waajuram la bi nga xamante ne mooy Sidi Muhammad, te jamono jim koy jàngal Alxuraan dañ daan ànd ci tool bi di liggéey. jàngal na ko Alxuraan ba muy waaje mokkal Alxuraan ci lay soog a gis kaamilu Alxuraan, ndaxte waajuram boobu moo mokkaloon rek di ko jàngal. comme niñ ko xamee ñun ñëpp jamono jooju bibliothèque yi daanaka amul, wala bu amee itam amul ci suñu réewu Afrique yi, peut-être dëkku naar yi la amoon. mbokk yi ñi ngi leen di sant di leen gërëm, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.